ci iRadio wàllu ceeb Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca ñaar fukk ak juróom-ñaari candidat yi samp seen dënn ci élection présidentielle yi lée te nu jaare ci deuxième tour yi juróom-ñaari saa ci gàntal la seen bëgg-bëgg ñoom ñëpp la lay wax nii lii bés bi la journée ñaar fukk ak juróom-ñaari fan rek moo de suñu diggante élection présidentielle yi lée waaye daal sagara ngi xëy dëgg la lay wax nii diggante candidat yi jàll ci deuxième tour yi ak conseil constitutionnel ndax waxtaanu ku dëgg moo jot seen diggante mu ngi ñaaw de ndax tëgale kaay groupe immédiat bi nee na ñoom collectif 27 candidat yi kay nee nañu processus électoral bi nag la ñu kontaanul benn yoon ba tax ñuy sàkku ñu dakkal liggéey bi wala boog ñuy reprendre lépp ndaxte nee nañu daal élection yu leer te tëdde njaaxaanaay daal xelul ci mim réew déedéet yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg tirage au sort bi nu jàppoon ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre gi ne loolu ñu maintenir ndax soppite daal amu ci te bëgg-bëgg docteur Abdourahmane Diouf daal conseil constitutionnel daal da ko gàntal bëgg-bëgg Aminata Touré tamit conseil constitutionnel daal da ko gàntal yëgle kaay bi ne conseil constitutionnel kay lépp la faxa sànni ci seen wi ba noppi lànk ba bokk leen mukk lu ci daal ndax li gars yi bëggoon ñoom ñëpp amuñu ko bés bi ne candidat yi jaar ci deuxième tour yi ci conseil constitutionnel lépp ni ko tey yi lay door juróom-ñeenti waxtu bu tegalee fanweeri simili le témoin nañ ko wax tëddee kay waaye daal candidat yi nee nañ seen xel dalul benn yoon ndax nag ci boppam moom njiitu réew mi Macky Sall mooy manœuvre dëgg laa lay wax nii ngir candidat bi Amadou Ba am ndam lu rëy ci élection présidentielle wu dëgmal maanaam daal ci ko gàttal loxoom génnul ci élection yi doonte du ci bokk yëgle kaay bi ne en tout cas waa G28 nag nee nañu waa conseil constitutionnel seen bopp nag ñooy saboté dëgg laa lay wax nii processus électoral bi looloo tax ñuy sàkku ñu dakkal lépp ba noppi tàmbaliwaat ko ci jamono joo xam ne acteur société civile bi ñoom ñëpp kay ñu ngay naqaru dëgg ni mbir yi di doxee ndaxte nee nañu daal transparence daal amu ci Thierno Alassane Sall jiital République des valeurs ci le témoin ne li ñu nekkee di nemeek waxtu wi mooy élection waaye daal élection amu fi force bi ñaar fukk ak ñetti candidat yi ñu ne nañu mottali seen parrainage yi ngir mën ci jàll ñoom ñëpp ni ki tey ji kon la ñuy joxante daje ca conseil constitutionnel ngir ñu xam dëgg dinañu jàll am déet ci parrainage yi laas ne ñoom candidat yi kay seen tànk talee tàlleeku mbaamu banku ndax tey ji mooy seen sànni tàccu ñoom ñaar fukk ak ñetti candidat yi samp seen ndënd te ngir ñu jàll ci étape bi foo ñu mottali leen dese ci parrainage bi yëgle kaay bi ne muy Aminata Touré Boun Dionne Aly Ngouille Ndiaye ak Mambo Diawo ana lan la ñuy wax waa koñ bi bu dee jàll ñu ci étape bu parrainage yi force bi ne ñaar fukk ak juróom benn candidat yi kay ñoom ñëpp booru ci kuréel fëgg nañ ci kaw table conseil constitutionnel seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy parrainage yi nga xam ne gars yi ko invalidé ndaxte nee nañu nekkuñ ci fichier électoral bi ñoom ñëpp ñu bàyyi leenu jàll laa lay wax ni ndax li jaaxal gars yi mooy gars yi nga xam ne dañ leen seen tour nekkuñ ci fichier électoral bi ñoom ñëpp ñu ngi ak seen carte d'identité lii laas ne déggoo de Aminata Touré laa ne Mamboy Diaw Mohamed Boun Abdallah Dionne Idrissa Seck El Hadji Malick Gakou ak yeneen gars yi dees ñoom ñëpp tey ji daal mooy seen dernière chance l'observateur ne tension wu rëy ke moom ci fichier électoral bi ginnaaw ñaari weer rek desul diggante élection présidentielle yile ci 2024 gi Aïda Mbodj ne 2012 ba suñu jono yàllaay tey njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ñuy xooxatal duñu bundu xatal sës ñu rëkk ci miiru wis bi moom génne bool gi ci point actu ne moom mooy yaay Ousmane Sonko da rek lii président Macky Sall daal mën a sula dégg ne li ya tax njiitu réew mi Macky Sall di gàllankoor bokkam ci élection présidentielle yile waaye daal na leer ci bopp askanu Sénégal gépp ba ci moom président Macky Sall ndax moom Aïda Mbodj nee na tey jii lay gën a doon yaay Ousmane Sonko doonte président Macky Sall loolee bañ a dégg waaye daal bilaay dina ko dégg moom Aïda Mbodj nii jaay doole gi ci réew mi nag moo war a jeex laa lay wax ni te tey lay gën a xeex ngir loolu daal mën a dàkk ci réew mi tribune yéene kaay ne ñaari premier ministre yi woon ak benn ministre de l'intérieur ñoom ñett ñëpp boo sàgganee dañu jàll ci étape bi ndax ñoom tim Macky Sall bi ci 2019 bi boo sàgganee dañu bokk ci élection présidentielle 2024 yi yéegle kaay groupe des médias bi ne muy Aminata Touré Mohamed Boun Abdallah Dionne ba ci Aly Ngouille Ndiaye ñoom ñett ñëpp jàll ci deuxième tour yi nag boo sàgganee seen bëgg-bëgg ngir jiite réew mi daal dina tàbbi géej maître Khoureyssi Ba kenn ci avocat Ousmane Sonko yi ci tribune yéene kaay nii adversaire Ousmane Sonko ne seen bëgg-bëgg daal am nañu ko te du dara mu doon gàllankoor bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi ñoom ñaari gars yi dul bokk ci élection présidentielle yi mooy président Macky Sall Ousmane Sonko te seen tur yi nag sax sàpp ci élection yi lée li tax bëggante wuñu loolu la Walfadjri di xëy di faram-fàcce ni ki tey jii dem ba di ko méngaleeg diggante Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia nga xam ne ñoom ñaari gars yi daal dul jaaroo taal li xajamal seen diggante ñoom ñaari doomu bàjjen yi docteur Souleymane Thiam moo koy leeral ci Walfadjri juróom benn soxna yi samp seen nëri ci élection yi lée seen nataal ñoom ñëpp ci xër bu njëkk enquête yéene kaay muy Aminata Assome Diatta Aminata Touré professeur Amsatou Sow Sidibé Anta Babacar Ngom Aïda Mbodj ak Aminata Touré yéegle kaay bi ne ñoom juróom benn yëpp samp seen nëri kenn rek moo jàll ci étape parrainage bi ci gulet di Anta Babacar Ngom te niki tey ji nag la ñuy xam dëgg ñi dees ndax dinañ jàll am déet yéegle kaay bi ne ci élection présidentielle 2019 yi ñu weesu amul benn jigéen bu bokkoon ci élection yi lée ndax benn jigéen bokkul woon ci jongante yi libération yéene kaay ne maire bu Chérif Lo mu ngi ci loxo yoon ndax session de recherche moo ko teg loxo ginnaaw cool suuf gi joole ci kawam yéegle kaay bi ne ay junni parcelle kay leenu jaay laa lay wax ni ci lotissement boo xam ne dara tegu ci yoon te lépp ngi xewee ca Thiawnoune Bambara yéegle kaay bi ne maire bu Chérif Lo ak benn sous-préfet bu woon bu Pambal ñoom ñaar ñëpp ndiki tey ji la ñuy gëndeeku seen ëllëg seen digganteeg yoon vox populi ne secteur primaire gi ci Sénégal nag boo sàggane ne ndiki tey ji nag ci grève illimité la ñu jëm ñu dem ci Le Quotidien fekk
fekk fa impact yu chemin de fer yi ca Tambacounda nga xam ne nag dañoo gàllankoor dëgg dem beeg digg bi ci saxaar si ndaxte nee nañu li leen war a jox ci ndàmpaay ba tey ji di France daal di xëddeen bés bi le jour l'observateur ak laas ne génne Sénégal nag démb ñoo am ndam ci kaw waa Niger waaye daal seen jongante bi saful yàpp saful jën l'observateur ak les Échos ni musiba dëgg nag moo am ca Kër Mbay Fall ndax ñaari xale yoo xam ne dañoo réer la ñu gis ci benn oto bu yàq waaye nag kenn ki am ñeenti at daa mujjee faatu ka ca des am juróomi at daa amee ay gaañu-gaañu ba waxtu wi nag ub nañu enquête dëgg ngir xam mbiri daal naka la demee mais da ngay seet loolu